cey Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yor mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. yéen i kay ñoon di ceeg Baba Ndiaye mbaa yéen a nga ca ndaje bi ministre de l'intérieur Mamadou Bamba Cissé woote ni que tey jii war a dox diggante parti politique yi ak société civile bu Sénégal bi la vox sobri nee na moom Bamba Cissé gars yi dañ ko boycotté waaye déet waay ndax ginnaaw waa FDR waa nouvelle responsabilité bu Amadou Ba daal nee nañu ndaje bi duñ ca dem duñ ca yable ndaxte Amadou Ba kii naataangoom nee nañ ko consensus bi amoon daal ginnaaw waxtaan bi déggoo ci 1992 lii lépp la Pastef fi jël daal xotti ko waay lii tamit ba jàmm la Amadou Ba ak gaayam ci nouvelle responsabilité daal yamul ca ndaxte nee nañu modalité convocation yi daal tegul ci yoon rax ci dolli point yi ñu teg ngir waxtaane ko lii lépp daal leerul benn yoon problème yaa ngi démarré de Sud Quotidien en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg consensus politique bi ñuy wër ba tey daal gisaguñu ko déedéet Le Quotidien en tout cas waa FDR daal nee nañu kon ndaje bi ñu jàpp ni ki tey kon dañ ko boycotté duñ ca dem ginnaaw publication avant rapport du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak modification code électoral bi nga xam ne jëmal nañ ko barki démb Ndiaye ci assemblée bi lee Tribune yéene kaay ne en tout cas waa gëm sa bopp daal ñu ngay jëlee ay bal di ko tóor waa Pastef ndax Bougane Gueye Dany ak ki naataangoom daal nee nañu gis nga démocratie bu Sénégal ci woom ko la gars yi faagagal dóor ko mu daaw def kat appi daal nërmelu ci réew mi lee yéegle kaay bi ne en tout cas assemblée nationale bu Sénégal bi daal gàcce dëgg la laa wax nii waaye déet waay ndax ay député yoo xam ne kon ñoo yëkkate ay kaddu ñagas di ko teg ci kaw président ñu ne déet na waay rupture bi ñu gars yi jigoon daal amu fa ndax waxtu yi li ñuy gis ci assemblée nationale bi daal doy na waar mooy actu yéene kaay duel par procuration koy moom diggante Diomaye ak Sonko même bu dee ñaari gars yi kon laale wuñu waxtu lee li ñu nemee koy mooy Cheikh Bara Ndiaye mi ngi jël ay kaddu di ko dóor ci kaw président Baye Mayoro Mbaye di jël ay kaddu di ko dóor ci kaw premier bu Sénégal yéegle kaay bi ne ñoom ñaari gars yi kay ñoo taxawu temm seen leader yi kurpe yi jëlaa ñoo daal seen diggante te li gën a doy waar ci mbir yi barki de moo Ndiaye bi waa apte amale seen conférence de presse ci la coalition Diomaye président woote jàkkaarloo taskatu xabaar yi majorité Pastef woote réforme ci code électoral bi lée waa coalition Diomaye président samp jàkkaarloo taskatu xabaar yi fësal ñeenti avant projet yu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yi lée ba noppi kon jaay ko askanu ci anam gu yaatu laa lay wax sour soi ne combat baa ngay doog a door diggante Pape Malick Ndour ak nguurug Diomaye ak Sonko bi lée l'évidence ne en tout cas waa APR daal naka la nañu bu baax a baax procédure judiciaire bi amee ci mbiru Pape Malick Ndour jëlal Prodac woon grand place te moom Alioune Sarr ma ngay gën a confirmer taxawaayam ci Sénégal war nga këpp laa lay wax nii ndax moom jiite alliance pour le Sénégal ma ngoon diggante Touba jàpp Mbacké ci tournée gu mu fa amaloon te khalife général des mourides Serigne Mountakha Mbacké daal dalal na ko moom Alioune Sarr profité ci ndaje mi daal di fësal kon téeréem bi di nooto Joba Smart City ci université Al Azhar bu Touba yëglekaay bi Alioune Sarr daal nee na bu yeesoo taxawaay dina bi Touba amee li war dëgg daal mooy Touba kon léegi doon pôle économique boo xam ne dinañ gën a taxaw askan wi ngir koom-koom gi daal gën a mën a suqaliku moom Alioune Sarr ne li may woote kon daal mooy booloo doon benn même bu dee am nañ ay différence ndaxte nee na benn projet mënta avancer te mënta réussir bu dee kon daal dañoo féewaloo doonuñu benn daal ci réew mi la Tribune yéene kaay ay point actu yéene kaay nii 600 hectares yi jébal di pi wóol ca tubaab jalaaw moo jur coolu rëy ak merul askanu tubaab jalaaw gépp la lay wax looloo tax waa Touba jalaaw kay ñoom ñëpp samp collectif ba noppi taxaw temm ngir défendre daal seen intérêt woote kon mobilisation wu rëy laa lay wax ni ci teewaayu kilifa diine yi kilifa aada yi notable yi ak chef de village yi ndaxte nee nañ kon la ñu bëgg a def seen gox bi daal du jàll ndax Idrissa Badji ak naataangoom ci kuréel wi kay nee nañu li am waxtu wi ca tubaab jalaaw trahison dëgg la laa lay wax nii jëm ci askan wi looloo tax kon ñu ne ñoom ñi fa investir seen koom-koom duñu bàyyi mukk daal mbir mi di naax say laa lay wax nii ginnaaw buñ naqaloo bu baax a baax pataaralu kilifa yi ñu ngay sàkk kon nag ñu dakkal procédure yëpp ba noppi kon def audit gu rëy bu tëddee njaaxaan naa ngi ñu xam dëgg mbiri daal naka la demee laas ne jamono jooju ko union nationale des chambres de commerce d'industrie et d'agriculture bu Sénégal ñu ngi woon ci Louga ci njiital Abdoulaye Sow amoon nañ fi kon ndaje wu am solo ak acteur économique yëpp nekk ci Louga rawatina secteur privé local bi ginnaaw ba ñu fësalee seen jàmbat ak seen jafe-jafe union nationale des chambres de commerce kon daal dale na seen xel ba noppi kon fësal ay projets yu am solo yoo xam ne dana mën a booster économie bu waa Louga yéegle kaay bi ne en tout cas président Abdoulaye Sow koy dala ne xelu acteur économique yoo fa nekk yëpp ginnaaw ba mu fësalee projet de recasement gi ñu na ma teg jagleel ko tapissier yi menuisier yi mécanicien ak ñeneen fësal na fa tamit seen bëgg-bëgg ngir tabax marché d'intérêt régional foofee ci Louga l'info ne marché Sandaga ci Ndakaaru daal da doon lakk te li fa lakk waxtu wi jege na xaaju milliard sunu koppar ay waay lii tamit mbaa jàmm la l'observateur ne Ndakaaru capitale bu Sénégal daal moo nekk ci diggu geeru marché gu toll ci 210 milliards te ay bisa gaz yu toll ci 380 mooy ni coono daal waxtu wi ci contre tous laa lay wax ni rawatina Attijari ak CBAO ndax ñu ñoo ko bëgg jaay doole nangu ay moomeelam ba ci ay immeuble daal jaay ko ci ru tegul ci dëgg durbu yéene kaa ne prime de motivation yi ASP yi dagg nañu lépp laa lay wax sur soit ne ay produits yoo xam ne kon daal yu doy waar la ñu stocké ca Grand Yoff di ay produits yoo xam ne kon day yokk hanche ak ween la ñu teg loxo ca Grand Yoff ndaxte sur soit ne Grand Yoff kon waxtu yi kon moo nekkoon laboratoire bi nga xam ne lañ jëloon produit yëpp denc ko fa mais da ngay seet loolu édition génn ci noppi gu mu ne woon génn jël kàddu gi wax ak askan wi ngir leeral la leen li xew yëpp ci coowal Azer li doomi espagnol bi ñu naan José bu A Power EPC lan la Seydou Kane séq ak moom fan ak ci kan la coowal Azer li wunne fanweeri milliards ak juróom-ñaar yi ñu ciy wax ne commission bi ñu versé nan la ñu ko génne kan moo génnee koppar yi ak lu tax ñu génne ci xaalis bu ne toll loolee lépp ba ci coow li ñeel Intermak point actu mi ngi ñoo xam ne ñoo ngi ci seen tukki di Seydou Kane moo di ci ay leeral ak i tontu ci conférence
conférence de presse beneen bu am ci réew mi te yéen a kay xëye ko tey mooy bi waa collectif de la diaspora bu tubaab jalaaw doon def démb doon ca ñaawlu ak jibaane seen suuf suñu ne mi ngi toll ci juróom-benn téeméeri hectares yu état bi defub décret xàppati ko jox ko waa Dubai Port Road ak waa APEX ngir ñu war faa def ab zone économique bu tënku ci projet bu port bu Ndayane collectif de la diaspora de tubaab jalaaw ne lu ni mel scandale d'état la boo xam ne duñu ko nangu tey te duñu ko seetaan ndax musiba lay doon ci ñi fa dëkk te it musiba lay doon ci doomi Sénégal yi nekk bitim réew ci investir fa ñu ne njëkkoon nañu fa jël lu toll ci 1200 hectares joxe woon ko ci projet bu port bu Ndayane bi ci anam boo xam ne dara ci leeru woon lijjanteeguñu ko tey ñu bëgg a jëlaat ci seen suuf si lu toll ci juróom-benn téeméeri hectares naan ñi ngi koy joxe collectif de la diaspora bu tubaab jalaaw di sàkku ci njiit réew mi Bassirou Diomaye Faye mu taxaw ci lijjanti ko bala muy ëppi loxo réglé ko ni mu defee woon ci coowal suufas ndengaleer yi moom président national Bassirou Diomaye Faye moo nekk ci xët mu njëkk Soleil national yéenekaay bi dañu wax ne li mu bëgg mooy bëccëg gi ñu jagleel dialogue national ba war ko woote waat ci réew mi fii ak weer maanaam ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mai ak coppite yi ñu bëgg ci système politique bu Sénégal bi bu ñu ca yeggee ba di ko waxtaane mu doon lu inclusif maanaam ñu ànd ko ñëpp bañ cee beddi kenn ndax loolee dina yomb bu ñu sukkandikoo ci xët mu njëkk Sud Quotidien mi xëy bind ne ak déggoo ci ñi séq géopolitique bi ñeel réforme électorale yi déggoo googee ba léegi amagul Le Quotidien mel ne ku naan ñu ak déggoo du ca gaaw a am ubbil yéenekaay bi ndajeem waxtaan yu ministre intérieur Bamba Cissé woote tey journal bi mi ngi ñu wax ne moom ministre intérieur Bamba Cissé nar na ca wéet waa FDR di Front Défense Démocratie ak République dañoo gedd yi xajamal ndaje ma ci seen gis-gis Le Quotidien nee nañu mooy loi bi ñu woote keroog ci assemblée nationale ngir modifier code électoral bi ak ñeenti avant projet yi waa président siiwal keroog altine njiital ONG 3D du Moundiaye Cissé ni ñu ci journal bi ak lu mën di xew ñun li ñu sàkku ci ministre intérieur moo di mu fexe ba waxtaan ak waa FDR Vox Populi di ñu fàttali ne moom maître Bamba Cissé ministre intérieur tey ji la woote waxtaan waaye parti politique yëpp doole ci opposition bi fasuñu ko yéenee wuy ji ndax ginnaaw waa FDR Amadou Ba ak waa këram di nouvelle responsabilité ñoom it delloo nañu ministre intérieur ab invitation nee nañu demuñu ñu dem ci journal enquête mi xëy di ñu xamal ne député opposition bi ñenn ci ñoom ñi ne dañuy def ab recours dem ci conseil constitutionnel kalaame ji fa loi bi ñu woote keroog ci assemblée nationale indi ay coppite ci article L29 ak article 30 enquête dina kay bind na ne kii di Mame Mbaye Niang nee na li mu leen di xalal ñoom yooyu la député moo di ñu bañ a sonal seen bopp te xam ne xeex bi du seenub xeex bi xeexu Bassirou Diomaye Faye la war a doon ne fi bu jàllee moom Diomaye Faye moo ciy gën a gaañu kon nag gisuma lu war a tax ngeen di xeexal Diomaye Faye ab xeexam li yombu ta xeexal di sawara journal lay fa xëy na ñëwaat ak ñun ci lorange yi mu def ci Sandaga benn fabrique artisanale bu fa doon lakk bërki biig di bâtiment bu toll ci ñetti étage yéene kay bi ne nañu lakk googee am ci Sandaga lam fa yàq maanaam jur ko fa nay dégâts xaymaa ga mënuñu ko ci genn wàll milliard di 500 millions mu di geneenuk lakk gu amati guddi ca marché Sandaga goog journal bi gis na ne laaj na ñu def ci ab taxaw seetlu journal L'Observateur xëy defub taxaw seetlu ci siparsi di crevette yi ñuy lekk journal bi nañu attention ne am na ab virus bu nekk ci crevette yi bu mën a indi ay jafe-jafe ci wàllu wér garamu doomu aadama ci gëstu bi L'Observateur xëy def ci wàllu crevette yi ci la ñoo xamee ne lekk fruit de mer bu am virus mën naa jural nit ki bët yu muuru maanaam silmaxa asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu waa cabinet Xelcom xéewal képp ku bëgg mbind mu sell te rafet jekk lool mbindum loxo mu taaru képp koo xam ni ittewoo nga ku la ko defal wooteel gaaw ci cabinet Xelcom xéewal ci 77 861 53 25 77 861 53 25 ñu ni ma DJ Mbaye normal la ñuy bind macha allah àddina bàyyi nañ ca xel ndax mbind ma dafay leer naññ te duñu bàyyi benn araf loxo la ñuy bindee ñu ni ko yàgg si xel bàyyi nañ ci xel seenu mbind mu jaar yoon set wecc leer bay leer xat tax na nag ñu duppee leen ay écrivain waa cabinet Xelcom xéewal loo bëgg ak nu mu mën di toll mën nañ la ko bindal numéro téléphone bi ngir yeneen i information 77 861 53 25 77 861 53 25 gérant ba di Seydina Ousmane Sourang taalibe Serigne Saliou Mbacké la bëgg boppam respecté ay nitam la ko ñëpp nawe ngir liggéeyam bu jaar yoon cey Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacké bee ko yor mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey